kàddu yu jógee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Cheikh Mouhamadul Abdoulaye nee na bokki jul yëpp bokki taalibi yu teew yëpp ñoom ñëpp nañ maase ànd teewlu seere cant goo xam ne Cheikh Mouhamadou Muntaxa sant na ko ci seen liggéey bii. ngeen xam ne guddi gi guddi gu màgg la, guddi goo xam ne mboolem li ab jullit di sàkku mën na koo sàkku ci guddi gi, te loolu waxi Sëriñ Tuuba la it, ndax taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muassim. ginnaaw màggal guddi gi bokk na ci li nga xam ne walla day tax nit ki tàbbi àjjana, ab jullit xememteef wépp jaamu boroomam ngërëmal sunu boroom ak tàbbi àjjana moom la soxla. kon loolu yi bu ko wutee ci guddi gi dana ko am. bokki taalibe bi yëpp bokki jullit yëpp mbindeef yëpp dolliku xéew rekk la ñuy sàkku, xéewalu sunu boroom. loolu mi ngi ci guddi gi. guddi gi itam Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne danga bëgg boo faatoo deesu la laaj dara nga nekk ku shahid, kon màggalal guddi gi. faka shahidin shahida moom la wax. fa man yaxassi mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xada indal xisaabil mufhimi. képp koo xam ne màggal na guddi gi mucc na ci isaab ëllëg. kon guddi gi lu am solo la. ihyaa'uhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isyaadul minnati li muxlisin muassimi. fa man yaxassi mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xada indal xisaabil mufhimi. fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara tabarukan fa sayara numuwuhu bil fatxami. wa in xala maa in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakufu kaydal murxami. yunawwiru alxalba sharaab min zalika almaa bil mujaab wal qalba yuxyi duuna aabu an shaqaayin yaxtami. kon buñ xoolee mboole mi nga xam ne dañ koy sàkku yépp mi ngi ci biir guddi gi. ba sax sëriñ bi wax ne képp koo xam ne dafa bëgg sunu borom aaral la sa njaboot màggalal guddi gi. yaxmil yàlla wa duyóor fii shifaa'un li sudur day itam leeral ab xol. kon màggal guddi gi lu am solo la. kon nag alhamdulilah ngeen xam ne guddi gi ñi ko seq ñépp da leen a yitteel. yitte gi mi ngi tàmmulee ci Cheikh Mouhamadul Abdoulaye mi nga xam ne jëkk ndigale di wàcc ci moom tàmmuli woon na doon gàmmoo di dundal guddi gi fee ca Tawfeex. waaye ginnaaw bi ndigale wàccee ci moom la bàyyi lam doon def lépp ñëw fii di ko fi teewe. kon ngeen xam ne mboolem bokki jullit di bokki taalibe yi fi teew yépp ngeen xam ne Cheikh Mouhamadou Abdoulaye mii képp koo xam ne teew na fi ginnaaw bu la Cheikh Mouhamadou Mountakha sante ba noppi moom itam sant na la bu baax, ndax ndigalam la te teew ngeen wéttali ko fi ci ak dal ak na ngeen fi war a teewe lépp te rafetal ko. kon bokki taalibe yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi muy suñ bokkee Hizbut Tarqiyyah suñ Modou Abdoulaye wax na ne moom day seere na ne liggéey bi ni ngeen ko jàppe ren ji gàcceel na li weesu woon yépp, ndax dolliku gi ñëpp seere nañ ko gis na ko. Pastef bi ñëpp seere nañ gis na ko. mboolem yi ngeen fii def dolli ko ci liggéey bi te daawu ci am lépp itam gis na ko te seere na ko. kon ngeen xam ne seen jëf ji sell rek mooy tax ku màggal guddi gi am ca la nga bëgg. kon seenu sellal moom mat na bu baax a baax, seere na ko te mi ngi koy seeral sëriñ bi itam. kon nag sant na leen ci bu baax a baax. muy wax ne itam
ñor gum ko ñor gum ñor Seex Muntaxa guddi gi ak barab bii ngeen koy dundale tax na mboolem kilifa kër gi yëpp koo xamante ne amoo ndigalul dem feneen yaa ngi fi mu wax ne doyoon na sëkk rek ci bàyyi sëñ Cheikh Fall Guèye mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Adama Guèye te ba ngeen ko tàmbalee ba nëgg ni si saa su nekk waxtu mu nekk day bàyyi la mu doon def lépp ñëw ànd ko ñoom te day wax ne menn moom rek bu fi teewoon mën naa firndeel maanaam ñor goo xamante ne ni ñor na sëriñ bi kon bokki taalibe yi teew gi ñu fi teew c'est rafetal seenu teewin teewlu ànd ak yéen liggéey bi yëpp Cheikh Mouhamadou Abdoulaye nee na mi ngi koy seere bu baax sant na leen ci bu baax a baax kon ne mi ngi ñaan yàlla sunu borom ci barkeb Serigne Touba barkeb guddi gi képp koo xam ne andi woon na fi ay lu muy jàmbat ci aw yaramam muy ak wéradi sunu borom saafaraal ko képp koo xam ne andi woon na fi ay yitte sunu borom fajal ko yitte yooyee képp ci ñaan yàlla sunu borom itam ñu dajewaat fi ay déwén yu bare bari ci njiital Sëñ Muntaxa moom mi muy suñu jëwriñ ci liggéey bi kon nee na sant leen bu baax yéen bokki Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne yéen a am ndigalal dundal guddi gi fii fu ngeen ko mënoon a dundale baax na fu ngeen ko mënoon a dundale da ngeen ci am la ngeen bëgg waaye nag murid la muy def te teg ko ci ndigal da ciy gën a am la mu bëggoon te yéen da ngeen ci am ndigal kon nag mi ngi ñaan yokk gi ngeen ko yokk taxaw gi ngeen ci taxaw yàlla sunu borom gën a yokk seen i mbir ci saahir ak ci baatin te gën koo barkeel gën koo jàppale la loolu yi nag mi ngi ko leen koy ñaanal di ko ñaanal mboolem koo xam ne teew na fii ci barab bi ak koo xam ne amoon na fi yéene teew te teewu fi yàlla sunu borom defal ko la fajal ñu aajo yi di jëlti ni yitte yi jéggal nu te dimbali ñu ci barke bis bi ba suñ yëpp yéwén tey ak ëllëg ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf bokki taalibe yi ñi nga xam ne dañoo ñëwoon fekke si bis bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a doon liggéey bi ak bokki kilifa yi nga xamante ni itam seenub teewaay dana gën a taaral barab bi ak liggéey bi di gën a seere ñor koo xamante ne ñor na ko sëriñ bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal sëñ Modou nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke bi Serigne Touba te seere na ko itam te moom mi jëmmi Seex Muntaxa la fi teewe kon li mu seere lépp kon mel na ne Seex Muntaxa moo ko teewe moo ko seere kon jërë ngeen jëf yàlla na nu nangul lépp ci barkeb sëriñ bi te barkeelal ñëpp te njàgg ko fee teewe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi ngeen tàllal loxo yi kon sëriñ bi ñaan ñu yewi ko ba déwén ak jàmm insha allah amiin waaw salaamaaleykum ñu may sëriñ bi mu génn ba pare ànd ko dal